lillahi wa inna ilayhi mun warhana man delluwaat ci rabbana mooy borom bi di hakim inna lillahi wa inna ilayhi mun warhana man delluwaat ci rabbana mooy borom bi di hakim loo am ci coobareem la lu bëgg loola dal di am kenn du ko yedd ci jëfam moom sunu buur bi di hakim kon nanu nagu dogalam nga xam ne lii daan fi am kon gën a yes rek am Yàlla di buur moo di hakim ka yóbbu woon Seexul Xadiim moo tax Sëriñ Basiir dem moo tax Sëriñ Saaliw dem moo yóbbu Seex Abdul Hakim ñaar fukki fan yu teg juróom ci aw barax lu mooy mbiram ca takkusaani suuf la dem yéem naa Sëriñ Abdul Hakim Seex Abdu naw nanu ba dem lu kenn xalaatul xëy na am ku yóbbu waaj ne ci nga dem fekki Sëriñ Abdul Hakim fulku bi ren ji dina jooy te weeru koor dina jooy kaamilu Quraan dina jooy kii di Sëriñ Abdul Hakim képp ku fekke woon la woon ren ji ngeen si mel ne Seex Abdu nekk tey feneen nga xam ne Yàlla mooy Seex Muntaxa tey dina weet ndax ku sa wetal dem weet demam gi moonu taxawee moom mii di Seex Abdul Hakim Sëriñ Isaaxa jooy na ko Sëriñ Fallu Mbàkke jooy na ko ku sant Mbàkke jooy na ko moom Seexuna Abdul Hakim jaal naa ko sëñ Seex Xalifa jaal ko sëriñ Jiili Imaam yal nañ fi sax ba dégg maam si barke Seex Abdul Hakim jaal naa ko sëriñ Basiiru Faal ak Bas Amar ak di ko jaal waa kër gi ak ma xalifa di ba Seex Abdul Hakim hal juma jooja mbir ma am ahlul minan ñëpp a gëlëm kenn xamatul fu mu war a jëm ngir ñàkk Seex Abdul Hakim ñi bopp guddi gi ñaan ñi dug fajar di tol talaan jublu gi doom Daaru Minaan ngir ñàkk Seex Abdul Hakim jaal naa ko waalul Minaan ak Hizbu Tarqiyyah ñeneen ñu ma xamul ñu ne feneen ñu bokk Seex Abdul Hakim Tuuba Madina ñoo ngi jooy Tiiba ki Nasru ñoo ngi jooy waa Daara Njaay Njaay ngi jooy lii di Sëriñ Abdul Hakim moo daaru woon te tabe woon te lewetoon te maandu woon te dëggu woon te sàmm woon Seexuna Abdul Hakim mooy ndimbalaa ko ñoñam waaye ñàkk yee yëgub demam góor ak jigéen ñëpp a ko xam moom Seexuna Abdul Hakim amoon na ñum yor seeni kër daan leen fajal seeni naqar lu yàqu moo ko fay defar moom Seexuna Abdul Hakim yow moo du wadd loo fi wax daa mel ni géej ak genn doo mooy la fa des ak la nga wax mooy ngeen di Seex Abdul Hakim
yow moo du wàddu loo fi waa daa mel ni ngir ak mooy la fa des ak la la waa mooy jëfi Cheikh Abdoul Hakim soxna Ami ma soññi waat ne naa wayaate xel li waat baawam ba moo di Muhsinaat bintu Sëriñ Abdoul Hakim soxna Ami ma soññi waat ne naa wayaate xel li waat baawam ba moo di Muhsinaat bintu Sëriñ Abdoul Hakim ganeel ya naa sa del si waat xarbaa ya naa sa del si waat daara ya naa sa del si waat kenn du Sëriñ Abdoul Hakim fu ni jëlee juggu yare te kat du fal yar di yare baati hikam la daa yare kenn du Sëriñ Abdoul Hakim fu ni jëlee juggu yare te kat du fal yar di yare baati hikam la daa yare kooku di Cheikh Abdoul Hakim nit dem lu jar ñu di ko caw mu gis ko moom faf ni selaw ba wéet ba mag moom ma xew mu tub ci Yàlla mi Hakim nit daana yegg si jaaxle lool mu wax ko wax du neex si xol defal ko jox ko yëpp alal ki moo di Cheikh Abdoul Hakim Cheikh Mountakha moo nu ne woon Cheikh Abdou moom dalil la woon doon tegtalaa kon bi nu doon moom Yàlla moom mi di Hakim daa fekk waaju sànk woon bañ foog ne dootul aw si yoon mu koy defar ba mujj doon kéemaanu Yàlla mi Hakim moom sat la woon bu làqi cër bu toll ni cër ya doon yor moo tax nga gis mu daa defar nit far mu mujj doon Hakim moom sat la woon bu làqi cër bu toll ni cër ya doon yor moo tax nga gis mu daa defar nit far mu mujj doon Hakim joxoon na cër ay kilifa te yaramoon na ay rakam te yëpp yaroon na waa këram kenn du Sëriñ Abdoul Hakim ngay daanu bee waam alal ba sax nga ñàkk yor alal xàmmeewu leen ci buy dalal yéem naa Sëriñ Abdoul Hakim Cheikh Mountakha moo nu waxoon ne buñ ko ñaanal nan di ñaan mu jëm ci Cheikh Abdou ndaxam mu am Yàlla mi Hakim Cheikh Mountakha moo nu waxoon ne buñ ko ñaanal nan di ñaan mu jëm ci Cheikh Abdou ndeko mu am li muy wut ci Hakim waaye lu buur Yàlla dogal kenn mënu ko mën a doxal li kulli ummatin ajal Yàlla ko wax mooy di Hakim daara ya naa sama waxoon amoon na fee yoonu gelel daara la woon ànd ak i tool daaraama Cheikh Abdoul Hakim amoon na mboora tool bu rëy ak daara juy boole di bay kii moom jëfam yu dootul fay kenn du Sëriñ Abdoul Hakim amoon na yëpp daara mañaaw Cheikh Abdou moo yaatu ginnaaw ak daara Maam Jaara taxaw du naa ci Cheikh Abdoul Hakim taxawlu naa fii di dagaan ci Yàlla bu mu nangu ñaan sotti ko leeri wala ngaan moom Cheikhuna Abdoul Hakim taxawlu naa fii di dagaan ci Yàlla bu mu nangu ñaan sotti ko leeri